léegi xale yi papa sa mineur la ana papa jamono moo di borom laagam Mbakke Sëriñ Saaliw sant be ku ka sant dolli ko ni yéen ngay waa di jëli pour Yàlla def xarit ak dëkkandoo amul moroom ni yéen ngay Sëriñ Saaliw Mbakke bu mu lay dafa jar waani ak biiral mi moo yónni woon ko fi masa faatu ani leer naati kenn du moom am ni Cheikh Béthio wan na leen yéen Yàlla indaamu rek kay kii leen wallooloon yéen Sëriñ Tuuba Mbakke lu ko may amul moom de dafa jar di wax biiral ni moo yónni woon ko fi masa faatu ani leer naati kenn du moom am ni Cheikh Béthio wan na leen yéen ngay Cheikh Béthio indaamu rek kay kii leen wallooloon yéen Tuuba Mbakke de fi yoo demul ana waa ñu dem a daraja ci tandu amul lu dul tànku kanam ka fi feexaloon ñaawoon Cheikh ale kii leen wallooloon yéen xam leen kii leen wallooloon fi réere man manam ziyaare jël xel ko yéen xam leen kii leen wallooloon Sëriñ Saaliw sant bu Sëriñ Béthio Alla ga doon ba umpa ñu ni kenn dara xamul yaa gënal yónneen jëmmam wax leen ka kenn du moom yéen xam leen bañ bokkaale ku si bañ a tàbbi sa xol ne mooma
dafa ma waati صلي على من الجاهل قطب الوجوه وآله ذوي النهال وصحبه وكريمه صلي على من جعل خير نبي الفضيلة هنا عنه ننجدل بطيره وعزيز di nuyu jotaay bi yëpp di nuyu suñu sëriñ moom suñu sànni gën di tàmbali suñu nuyoo ci moom ak suñu cat jëm ci moom ndax déplacement bu rëy bu mu def daa rëy si ñun te ku ne xam ne ak li mu toggoo bi muy ñëw Bordeaux nga doon sëñ Muntaxa bi parce que yëpp moom la ko mbàkk ñu koy tegoon ci loxoom bi ngan la yeggee si suba sëf la jël avion wàcc si fekk ñu Europe te li ko tax a jóg mooy soññ si màggal gi rek màggal Sëriñ Tuubaa yi kon ñëw bi daal réussi ñun ñu ngi koy saare di koy màggal di koy wax bisimilah di koy wax jëfati ci di ci teg suñu jëwriñ suñu Moustapha Joxaane kii di suñu magum taalibe koo xam ni bi ñu ñëwee Nice ba léegi moom la ñu nekkal ci dëkk bi nga xam ne ñoom dañu fiy jiitu ñoom bu ñuy tudd Nice di tudd Serigne Saliou di tudd yoonu Mouride ñoom ñi ñooy base bi ñoom suñu Moustapha Joxaane ñoom Mouride Samb ak ñoom kii Mbay waaw ak ñoom kii Samb bokk taalibe yooyu ñii ñoo ko waral bu Serigne Touba di dund fii ci Côte d'Azur ñoom ñii ñoo ko waral barke Serigne Touba ñoom ñi waaw Mouride Samb ñoom ñii ñoo doon guddi ak bëccëg waaw barke Serigne Saliou ba jeex tàkk xamuñ leen lu Serigne Saliou te jotaay bii mu def nii ak suñu sang bii nga xam ne mooy tawu Serigne Saliou tawu Serigne Béthio waaw benn la moom la doon def ak Serigne Béthio moom Serigne Moustapha bii keroog bi Serigne Béthio njëkkee ñëw en 2009 keroog la ànd ak waa daayira yi ñoom moo ko fàtte mukk ñëw siyaare Serigne Béthio koppar yu bari indi ay bool yu bañ yu bari ànd ko tàngoor woo xam ne ak ñax woo xam ne ñëw yëkkati fa ay capitaine keroog moom mii moo neexal cant barki Serigne Touba di ko am wëllëre du ko baax ko oyof moom dañuy daje ci waar yi ñu bokk ci waar bi liggéey nga gis ni mu lay lijjantee doon nit ku baax ku mën a organiser ku mën a dimbali doomu aadama baax lool barke Serigne Touba ànd ak nag suñu mbokk taalibe yi nga xam ne moom ñun ñëpp suñu mën a lañu dañu xaar sëñ Babacar ñii dém mu war a jël soon aéroport waaw di sama xarit di sama rak di sama mbokku taalibe ci sëñ Xaadim Mangara mii toog moom mii maam la si Babacar Mangara mii te sëñ Xaadim mii jarbaat ci man donc benn njaboot lañ ñun ñëpp di waa kër Serigne Touba di waa kër Serigne Saliou bëgg Serigne Saliou boobu tuddee Serigne Saliou ñoom ñëpp dañuy yeggal barke Serigne Touba di siyaare suñu consul Abdou Anne bëgg nañu lu nga la gisee kontaan naa ci dañoo gisee loolu daa loolu gisee teewaay bi ndax ñun dañoo amul lu jëm ji waaw donc bi mu ñëw ngeen yëg ko tax ngeen déplacé wu bàyyi seen yite jour ordinaire ñëw fa nga jóge marché yi nam sore ngeen bàyyi lépp ñëw fii teewal consul teewal fa Macky Sall teew fa gouvernement Sénégal loolu rëy la si ñun barke Serigne Touba kontaan nañ ci yow lool barke Serigne Touba bëgg nañ lool ci teewaay bi dem ba léegi ñu ngi koy wax Serigne bi dafa moom mii ba mu yëgee yëf yi lenn lu mu jàppoon na ko bàyyi dina teew ndax moom waa Nice la ñu ne moom ñoo bokk nekk Nice
bañ daan nekk ci suñu daara ba association ba nekk ci Saint-Roch daf ñu daan fekk si bokk ñoom daara ji di jox information yi nga xam ne mooy jëm ci wàllu gouvernement bi ak wàllu liggéey ne nii élection yi ñuy waajal yëpp moom mi mooy indi waa commission bi di ñu faciliter tâche bi ñuy dem di inscrire def liggéey bu rëy suñu biir te bu élection amee itam dina fexe ba créer ay añ ak ci boisson ak ci café ngir ñi yow woote yëpp kenn du xiif kenn du mat lu yàgg ci moom la parce que Serigne Touba kon boo teewee war nañ la gërëm sant la te teew ko Serigne bi nga xam ne mooy kilifa ñun lu ñu waay defar rek ci moo tax waaw kon bu teewee war nañoo wax lépp loo xam ne mooy taraanga suñu dëgg yéen kon ñoo ngi bëgg loolu si ministre waa seen teewaay bi mbokk daay bi ñoo ngi bëgg loolu soxna yi soxna Fall ñoo ngi bëgg loolu seen teewaay bi mbengeen bi moom xéewal yaa ngi moom bu yowoo nga xam ne dara manqué ko fi bu loolu weesoo nag ñu ngi yëkkatiwaat kàddu can jëmale ko sëñ Béthio ñun dañoo am ku du sëñ Béthio ñun sëñ Béthio moo ñu dimbali ndax ki tax ñu xam Serigne Saliou kooku mënoo ko fay ci kaw suuf Serigne Saliou ku la dimbali ba nga xam ko liggéeyal ko ba am ngërëmam mënoo koo fay ci kaw suuf parce que Serigne Touba kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax sëñ Béthio dimbali nañu biir dimbali nañu biti sëñ Béthio moo ñu teral sëñ Béthio moo ñu tarbiya Kébé Pape Kébé ak Kébé nga xam ne moo waral lii lépp moom sëñ Béthio nii la fa daan ñëwee ay tànkam rek la sëñ Saliou di wéyale moom day wéyale moom sëñ boo gisee doxee sëñ Saliou ak toogaayam da mooy waral ne sëñ bi dugg fi waaw ndax mbir ma taxoon ñu koy topp mbiri sëñ Touba ba moo la ci doon bii te toogaayam bi day ñetti toogaay day toogaay boo xam ne day doomu Serigne Béthio war a toog fii mu toog ñaareel bi nekk ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké nekk ci ndigalu sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy xalifa général bu sëñ Saliou ñetti toogaay la toog ci kaw suuf kon bu teewee suñu biir kilifa mënuñoo am kilifa bu ko féete kaw ñun mooy suñu wasal mooy suñu buntu si yoon kër Serigne Touba kon ñu ngi lay seer na sant nañ sëñ Béthio ñu waral lii lépp ñu ngi koy sant bu baax a baax jërëjëf di sant Serigne Touba waaw sant Serigne Mountakha di ñaan mu yàgg fi tëdd amiin di ñaanal suñu sang ba Serigne Cheikh mu Serigne Saliou di ñaan mu yàgg fi tëdd waaw sama mbégte mu rëy nag laa ci recevoir discours nga xam ni fu mu teew day mel ni consul général fa teew Abdourahmane Keita di sama xarit doon ko wëlëre góor gi waaw moom bokk na ci mujj gis sëriñ ci feebar bi muy nekk boobu waaw bi muy mujjee ñëw di ko seet si boobu fekk na ko ci feebar waaw ba ni mu wàcce liggéey ab taxawaayam ñun cantaako ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu sëriñ bi yëg nañ ko bu baax a baax a baax moo tax suñ ko tuddee rek dañuy rafetlu mu taxawaay c'est mon frère bu ñëwee Sénégal bi mu ñëwee mujjee Sénégal ñëw na ba sama kër seen société il est venu me voir à la maison muy jëm ju bari couleur di nit ku baax waaw une personne nit ku affable waaw humble nit ku woyof moom daal na nga ma ko jottali sama cat day wax ko ni ko moom daal na xam ni rek moom lépp la ci moom waaw lépp la ci moom daa ngi ciy sant bu baax à travers moom bien sûr tey la ñu ma sa gisante waaye moom nit moom boo waxee rek da ngay daal di defee waaw yëg nañ bu baax seen amabilité seen dogu ci àndandoo ak sénégalais yi dimbali leen tey loolu dafa bokk ci seen mission ngeen taxaw njaboot yi suñu xel daal ñu ñëwee fekk fi autorité yi mel ni yéen ndax ñëpp melu ni yéen oui donc bu ñu ñëwee fekk fi ñu taxaw vraiment c'est à noter ñu xam ni am ngeen taxawaay rafet ci bitim réew ci njaboot bi ndax ñun fépp lañu am njaboot bu ñu gisee nag kilifa yi am taxawaay boobu ci ñoom suñu xel lay daal loolu nag wax dëgg yàlla moom suñ leen lañ koy sant waaye ñu koy sant président bi ndax moom moo am choix yi nga xam ne
mooy choix yi baax pour réew yàlla def na mu tombé ci yéen kon lu ñu mën lu dul rafet te di leen ñaanal ñaan émission bi woyof te dañ leen ci bëgg lépp rek Serigne Touba dañ may leen si waaw may leen ci ndam bu ngeen ci jógee am yeneen i cër yu ko gën a rëy fuuf waaw mu sàmm leen defal leen ak mucc ak yokk waaw maa ngi leen di sant bu baax boo demee nga nuyu Abdourahmane suba dinaa wàcc ex xam naa ni normalement bala maa dinaa ko woo comme ça on va organiser ça ndax du ma dem bu ko tëdd suuf waaw mënu ma ko lu bari ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi sant tamit jëwriñ Moustapha Diokhane moom du tey rek laa ko mos a gis samay yoon yu bari yi may ñëw fii ba ma ñëwee dama koy gis cant gi ma fi mujj a président day mel ni maa ngi moom ñoo ko fanaan waaw mu li kàddu yu rafet yi rek lay masa wax gël tàppe lañ xamante wax na dëgg booba du woon tey yàgg na waaw ça date de très très longtemps moo waraloon sax ñu may wooyee sëñ Sane Diop donc dëkk bi ma dëkkoon gël tàppe parce que dama fa yàgg alors kon yow mënuñu dudul rek rafetlu sa taxawaay bi nga am nag mooy taxawaay bi yëpp war a am bépp tànn murit mooy jéem a dundal yoon jéem cee nekk yoon bi sax moom Sëñ Tuubaa def na fi ci wax lépp waaye nag ñun tànn bi li ñu war mooy nekk ci jël suñu jot yëpp ak suñu yitte yëpp jox ko sëriñ te loolu gis nañ ko ci kon nag mënuñu dudul rafetlu te sant ci yàlla bu baax a baax ñii nga jaxasoo ak njaboot sant nañ ci yàlla ndax xam nañ ni day buñ fi nekkul yéen a ngi fi yéenay seen magum taalu bi te di ngeen mën leen a tette ci li nga xam ne mooy njariñ mooy dañu liggéeyal sëriñ waaw di sant sama jëwriñ bu baax bi di Alioune Badara wax nga léegi xale la waaye xale la boo xam ni àndoon nag sëriñ ku sëriñ bi wóolu woon moo fi nekkoon jëwriñu sëriñ ci bopp ñu ànd naa fekk sëriñ bi ba tey fekk si ko fi booba sax il était encore beaucoup plus jeune waaye dynamique am pasteur am pas-pas ci liggéey sëriñ bi wóolu ko yëkkati soxna may ko waaw moom léppi sëriñ bi doomu sëriñ bi la taalibeem la léppam la te loolu it ñun xam nañ ko cofeel gi nga xam ne sëriñ bi amaloon ma bu sëriñ Tuubaa defee sëriñ bi sotti jotaay nga wéyale loolu kóllëre googu sama diggante ak yow mottali ko ci man def nga li nga xam ne moom la sëriñ bi jàpp kon mbooloo li mu àndal ak ñi nga xam ne ñoom la fi sëriñ Tuubaa Diokhane ànd ñëpp benn lañu ndax ñun sëriñ Tuubaa rek liggéeyal sëriñ Tuubaa rek ko leneen ñoruñu ak taalu bi képp a ñuy nañu koy sàmm te xam ne ñun suñu jot ak suñu pas-pas képp dañ ko war a jeexal ci liggéeyal sa ñun fu ñu mën a nekk ndax sëriñ bi kat soo nañu dimbali nañ te lim ñu xintara ñi nga xam ne moom la ñu jàngal buñ ci yemee rek ay taalibe modèle la waaw kon maa ngi leen di sant bu baax te di leen soññ bu baax nag ci rek di nekk ci liggéey bi daara ji nañu leen di leen woote daara saa su ne ndax daje daara mënta ñàkk lal basan yi naan café waxtaane sëriñ bi loolu daa bokk ci liy dundal ak taalibe loolu lu am solo waaw ay Sëriñ Tuubaa dimbali na leen am ngeen kilifa bu ko mate muy Lamine Niang jëriñ Lamine Niang di sunu magum taalibe di koo xam ne ànd na ak sëriñ bi il a pratiqué pendant longtemps le parrain bokk na ci ñi nga xam ne ñoo jëkk ànd ak sëriñ liggéey bi ak sëriñ bi moo ko daan ànd ak moom guddi ak bëccëg ba laq ay ngërëmam tool yi xel ko li mu fa daj ñëpp xam ne daaru tansi njaarim suñu siyaar ba keroog ba ñuy gont di dem xel ko te gerte ga di waaj a yàqu te séeréer yi mbayaar ya nekkoon sëriñ Saliou ci biir siyaar bi wax ko sëñ Béthio ni kon ci tool yi la ñuy fanaan keroog ba ñu enchaîné fanaan yi daaru tansi moom mii moo jiite woon woon suñu basan yeeg suñu marakis tab bi xel kom te boobu xel kom parce que xelkom léegi da ngay jóg gaal sa oto dawal ba yegg déedéet xelkom booba c'était en 99 booba yombul woon booba doo xam sax fooy taxaw booy day def boo deful nag di nga def ñaari fan pour ginneeku parce que c'était difficile d'accès
waaw kon nag am ngeen chance boobu. am jëwriñ yoo xam ne mate na ko. te santaat bu baax. dootuma fi gëj nag. bu soobee yàlla. jëf ngeen li mu taxoon ma gëj fi bokkoon na ci Covid bi. dëkk yi réew yëpp. waaye damay fi faral di dellu si. incha allah ñu wéyale liggéey bi ndax suñu ngor suñu digganteeg moom neen rek dañ ko mën a sànni. mooy ànd liggéeyam sa. ànd wéyale liggéeyam. waaw ànd wéyale liggéeyam. màggal gaa gi ñëw. na ngeen daal di takk nag yi yónnee ko ñu màggalal sëriñ bi. santale ko suñu borom. noonu mu ko diggee. waaw te màggal bi kat moom da cee wane pas-pas. moo ci man. ah moom ci màggal. ñëpp ko seere. ah waaw dans un passé récent. Touba màggal da nga daan ay restaurant ko wër. ak i restaurant ci ban. ay passion na ñëw Touba. bu ngoonee kay boo jëndul añ doo añ. comme ñun déggu dibi doo rek. loolu ça a disparu avec le Cheikh Sëñ Saliou. ak Sëñ Saliou. ñoo daan ñooy bernde ñoo fi indi la notion de bernde. noo ne ko Sëñ Touba digle woon. ci ak màggal. loolu Sëñ Saliou ko delloo so muy bernde. moom ci boppam da ko daan wax ci dans ses discours de pré-màggal. bernde rendi. togg ñam yu neex te bari. di ko joxe te doo ci am xaj ak loolu dafa mel ni sunu sang baa ko dégg. ndax moo jóg jaar ci bay jël ay milliers de têtes. di ko rang di jël ay milliards di ko def ci banque boobu liggéey nag waaw gaa yi boobu liggéey nag bu ñu ko seetaan waaye nañ ci góorgóorlu nañ ci góorgóorlu waaw donc duma continuer te monsieur le vice-consul xanaa di yeesalaat rek waaw coloré gi Naam Diouf waay Naam Diouf moom ci daara gi la bokk. ndeysaan Naam Diouf ndeysaan Diouf sax naa bëgg leen xalaat tàmbali bismillah. Naam Diouf kadala wax te mu jiite ba feen jëm lu mu mooma amul maas amala bi kulli shay'in haliman nit ñi dey mbiram ko di lu mu mooma amul maas alama wey faatali len waxu mbër ma te kadi woon bay si tol dajeek yàlla mooma amul maas la mu feeñal si yàlla tax na ma weeko mu fi xëy tekki laa ilay lile mooma amul maas walaahu firami keroog bira ndar ba lama dana set borom cabe keni mooma amul maas xami taarix njariñ la mooy la ko tax a jóg mën a xàmme borom jamono muy gëwma amul maas wax jaa ngi bari si li am lañu war a xam mën a wéetal yàlla biram lu mu mooma amul maas rabbuna allahu ko fi gëm di ko wéetal wutewul ak borom la gan mbër mooma amul maas dañ Cheikh bi ko sax dadul lu ñu mën a xam ñi ko dul yàlla ren ko déglu leen ma amul maas jile waxi bu leen te xamul waxi mbër la borom kursi ak arsh rek mooma amul maas inhul ak o cay xisal dani Bamba la mu ñaanam ni mooy matam nga de mooma amul maas darajay saalihin di mbër yaka ñaanoon ku si xam ki defar bi xër nu ni mooma amul maas xamalan saalihan rawul xam yàlla fi si kaw suuf ba gis ni loo seen mooma amul maas la ilaha illallah de mooy lu mu nekkul du fi masa am tamit la loo seen mooma amul maas naga la ne Cheikh Sall sa kaw sang yaaram naga la ne Cheikh Sall sa kaw sang yaaram naga la ne Cheikh Sall sa kaw sang yaaram naga la ne Cheikh Sall sa kaw sang yaaram naga la ne Cheikh Sall sa kaw sang yaaram naga la ne Cheikh Sall sa kaw sang yaaram di ko santay di fee te kaw ni ka mooma amul maas ita ko wax da xoo di day wasila tapa kuy dem la digle del mooy xawma amul maas wala ngaa dem fa yàlla am jajaraani Sëriñ Muusa ka wax joxañ mbër mooma amul maas wuti leen Cheikh wajahidu si lu ngeen man kani jëf luy liggéey dal lalu mooma amul maas Sëriñ Sall mi wutal murid lu ko mandi mori xaakan Sëriñ Tuubaa mbër mooma amul maas kile woowul
lenn si lenn ni mat naa ca tey yokkoo di li ñu dénk ca tey mooma amul maas sànkuwul daa jindi ku bay bu ko toppa mu jësi ke sànku yàlla bun dëba mooma amul maas bu alam njëréer ak ñoo ñale yeewoo ñale sànkoog ña xam la am te ni mooma amul maas magalam cheikh bi kadam la dërëy na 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 sëriñ feeñal sëriñ Tuubaa ngërëm mooma amul maas kañu xëy tàqale kat li cheikh bi àndi fu ñu jaar tur wayat ngërëm lu mu mooma amul maas mooy ki raw ñépp jiitu ñépp du parti fu mu farru ya far ndaxam nanu mooma amul maas bi Cheikh Ibra Fall di som dëkka meeloo ba ni mbir maa ngi sekkare yàlla mooma amul maas dara jàm raw na ni ñu njëkk si mi diifi fu ka diinat saxam berul lu mu mooma amul maas imiloo ala Daawuda ki ñu leeral ni ñu cantaay li fi ca kaw ci ka mooma amul maas sakatu ka tax di wax Sëriñ Sall Mbàkke ka canta gi moo ko jox Sëriñ Mbàkke mooma amul maas di ko santa di jaamu ko fu ko santul dangay weddi lu yées la ndax lu ne mooma amul maas àndaleen way kanaka sa kaw dañu koy jëf àndaleen way kanaka sa kaw dañu koy jëf aw leen xar sadaxa tajun Mbàkke mooma amul maas aw leen xar sadaxa tajun Sëriñ Saaliw amul maas aw leen xar sadaxa tajun amul maas aw leen xar sadaxa tajun amul maas aw leen xar sadaxa tajun Saliou amul maas aw leen xar sadaxa tajun amul yaa maas baate Cheikh Saaliw kay Cheikh Bamba Mbàkke di la way war na nu te bañ ko xam Mbàkke di la way war na nu te bañ ko borom jàngat ku waa Cheikh Saaliw kay Cheikh Bamba Mbàkke di la way war na nu te bañ ko xam Mbàkke di la way war na nu te bañ ko borom jaare ci li ëpp xum nooy ma yami nuri li ëpp xum nooy sa may nuri ani kii fal sëriñ ne bi joti ne amul morom kii fal sëriñ ne bi amul morom kii cant ñel mooy ko demoo ani ma yomba dem wiiri wiiri teexel ña daal ko ma yomba dem wiiri saala demoon ma yomba dem wiiri wiiri teexel ña daal ko ma yomba dem wiiri Saaliw Mbàkke ni yeesal na ne leen ma moo gasañ amul morom Cheikh Sall borom bi ndef yéen amul morom Cheikh Sall borom bi ndef yéen Abdourabi wa abnu Cheikhi la Abdullah Mbàkke nee na Cheikh Saliw way waay Abdullah Mbàkke nee na Cheikh Saliw way waay Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin la Kaabay Maam Say Njaay la am fal borom kalimatu la ilaha illallah nam wax ci Cheikh Saliw lay fàttali jaay nam wax ci Cheikh Saliw lay fàttali Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin Kaabay Maam Say Njaay buntu bawaat am fal borom kalimatu la ilaha illallah Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin Kaabay Maam Say Njaay buntu bawaat am fal borom kalimatu la ilaha illallah Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin Kaabay Maam Say Njaay buntu bawaat am fal borom kalimatu la ilaha illallah Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin Kaabay Maam Say Njaay buntu bawaat am fal borom kalimatu la
Badis bi Cheikh Ibra Fall Muridi ani dabe man say jaay buntu am fal borom kalimatu la ilaha illallah nam wax si Sëriñ Saaliw lay fàttali gaawaan nam wax si Sëriñ Saaliw lay fàttali gaawaan gisee mag Sëriñ Saaliw lam ko jox lay la mooy dajem ba ak Bamba Mbàkke Kajoor la dugune dajem ba ak Bamba Mbàkke Kajoor la dugune lay dem ko bañ na déglu lay la lay dem ko bañ na déglu lay la buntu ba Sëriñ Saaliw la bur Yàlla buntu ba Sëriñ Saaliw la bur Yàlla jaay ni bu janna la jaami alwara lay la bu janna la jaami alwara lay la Yàlla dogal ku bañ sa bolo ku wési Yàlla dogal ku bañ Bamba woote ku wési Yàlla dogal ku bañ woote na ku wési Yàlla dogal ku bañ Saaliw digal ko ku wési Yàlla dogal ku bañ sa bolo ku wési Yàlla dogal ku bañ Saaliw digal ko Allah dogal ko bañ Allah dogal ko bañ saabu ku wési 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 Allah dogal ko bañ saabu wési Yàlla dogal ko bañ Yàlla borom lagan Seex Saal kale de moos nan wallu nabi zaman kamalla lu ñam ma tay ci leen Yàlla borom lagan Seex Saal kale de moos nan wallu nabi zaman kamalla taw sa fi badi nabi la jongale Seex Saal la rek ngay defé sax aku tiki setuar delay delu si patali mana wax binde fi len mana etali anu wan borom fakir bel anu wax sidi sa nek sa taw yenen ya bi gen na gi samalla tanam la wax xelum ni manu ko xebat sa madu wax lu kay misal mo ndu ko ken di jot samalla anu wax sidi ñaka do ko gëm sa dama firnde lan ni Cheikh Saaliw rek am sëriñ be ko boolo ko man am sa Bamba mo ma wax lo bi tubaab demul ni Saaliw way firnde la dawni sa dama dul mawt Cheikh be do firndel na li fu mu woote ma gaba gam mu ko dem fa gis sa fa muy ziyaara Cheikh Saaliw yaa ka gis naka pasir num la salimi mu wax dama firnde la ñu tudul moom te dama ko wax yaru ay yeneen la wax sekar Yàlla it daka ñel fi tey ma gëm alquran bi ak Yàlla wax da ayul alquran du fen fu ne feeñ na fa ñu ci ko mu jox la gën ba mu ay bëri mu ñor na ko Cheikh be ñu wasilati kan kana hayati bi baqaaya sa kuni wa bi kitabi rasulillah kamala ayu wa hasal bi mahta mani sa kamala sal borom dañu wan ko bay sa mu leen am gamay kamala suñu ko war ngi ba lu day lu war sa na way bi may jatti ko xali koy li war
kañ jaar ba fur jël sax ba seen tuuti ñamul balaa bi yee ndax bu ba xam mu sëriñ bi jotun damal ni laa di way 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 tax ba jox sa la ñoo dewoon aduna xeetu la ba gis day moo waral ñu naan baax de sax na jaar ku sootu buntu wër bi ko la faa di jaxati dañu tax ni am na ñu baax ko dañu teeloo am yàlla la xamal na ko li si njariñ war nga xam moo di borom sa dul addi sa leeral la ni ka ni du war addi fii moom dundal yaa def na ko wax di ka ñaan defar na am réew amoo la jox di ka ñaan defar na am réew amoo la jox gaa yaa ngi